constitution bi li nga xamante ne moom la tënku te pourtant boobu bi mu koy def ñi àndoon ak tey Macky Sall ñëpp dañ ko doon tagg naan ko wiiw naan ko bravo tey ñoom ñoo ëlbatiku takk ay rajo jàpp ko di ko yàq lu mel ni xeme naan ko doo taskatu xibaar naan ko lii naan ko laa te man li ma gën a métti oustaz ci fi ñu nekk moo di ne dañ koy waxaat ko Madiambal Diagne ñun biñ koy xeexal nekk jeune journaliste yore suñuy pancarte di wër mbeddu Ndakaaru yi xamuñu guddi xamuñu bëccëg Le Quotidien nekkoon fi nga xamante ne moo doon suñu siège fa lañ daan nasee fa lañ daan noccee tey jii ñooñu ñoo waroon jiitu ci combat boobu mais tey ji itam nekkuñu woon journaliste yi di analyser naan ndax Pape Alé ce qu'il a fait il devait le faire ou pas boobu xalaatuñu noonu. c'est vrai que ce qu'il a fait il devait le faire ou il devait pas le faire. Awa Diop c'est vrai que da nga leen di dégg ñi naan dañ koy dimbali mais bu ñu waxee dafa mel dañ koy dugal parce que boo dégg sax ñoom journalistes yi bu ñuy wax dañuy jéem a voilà dañuy jéem a. mais dañuy jéem a juger. voilà juger ndax waroon naa def warul def. ak di wax ay limites. est-ce que c'est le moment de juger ndax war naa def warul def. absolument parce que ci Madiambal Diagne boobu dañoo gumba tëxlu xooluñu woon ne li mu def jaadu na wala jaaduwul waroon naa def waru woon def ce que li ñu jublu woon moo di ne liberté de presse tey buñ ko salfaañee. gis nga photo boobu muy taxaw moom ak Moustapha Diop mais jamono jooju Moustapha Diop da ay nopp kase la yàlla waxul kenn dara. ñun ñëpp suñuy photo suñ ko génne woon Pamada xam nga démb toog naa fii nan la maa ngi am sama photo boo xam ne bi ma koy xool le dimanche. waaw toog yore sama pancarte ñu nekk ci mbedd Ndakaaru yi. photo yooyu soo ko gisoon ñu bëri tey ci taskatu xibaar yi lu yàlla xam doy na Pama Taar. En tout cas daal gis naa ci photo Moustapha Diop bi waaye. xam nga boobu on n'avait pas jugé nekk fa di xalaat naan Madiambal def na wala deful li mu def c'est normal wala c'est pas normal. dëgg la on s'est battu sur des principes ba pare. doogoon nag taxaw xool leneen ak leneen mais tey jii ñu taxaw bëgg a jeter l'opprobre sur lui bëgg ko juger bëgg ko dénigrer. mais à quelle fin waaye li may wax rek borom dëj bi mën na jooy dëjëm borom dëj bi tey jii li koy soxal dëggantaan ci ñun taskatu xibaar yi fi toog moo di ne ñu xeex li nga xamante ne moom la continuer di woon di xeex moo di ne ces dossiers brûlants yu ñu teg sur la table tey jii mu ñu taal ay contre-feu pour nëbb ces dossiers là et ces dossiers là mooy le devenir du Sénégal. ci loolu la ñu war a taxaw tey sukkandiku ci xeex ko suñu xeexalee loolu xeexal nañu Pape Alé li nga xamante ne moom la doon xeex parce que tey jii suñu defee benn stand by bañ a waxati ci problème yi nga xamante ne moom la doon sulli foofu la xeexam di nulé foofu la xeexam di nax saay et on n'a pas ce droit là. tey jii on doit être sur plusieurs fronts pour mener le combat de Pape Alé Niang. pancarte yooyu noonu oustaz ñu ngi ci bindoon Madiambal ni menteur ni voleur ni violeur tey jii mënoon nañu reprendre même pancarte yi rek taxawal ko teel ko jëmmal ko pour Pape Alé Niang. oui man de li ma gis mooy 2022 ñuy téye nit pour li mu wax yaakaar naa war nañ ko seetaat bu fekkente ne dañu ne journaliste duñu tëj journaliste yi xëy na journaliste nit la ci nit ñi. bu fekkonte ne dafa xeex tooñ kenn wala mu luubal alalu jàmbur. bu boobaa mën nañu ko jëflanteeg moom comme ni ñu jëflanteeg ñëpp parce que moom nit la boo xam ne kenn la ci biir société bi. mais li nga xaw a jaaxle mooy ne nit ki rek ci li mu wax ci opinion rek ñu jàpp ko ci daal loolu surtout ku mel ne Pape Alé Niang parce que la personne en tant que telle xam naa ci moom lu bari parce que àndoon ak moom Turquie. mais nitu kese la ci bu fekkonte ne comportement rek la ñuy jugé nit. dañuy wax ne kooku moom nit la koo xam ne fonk na réewam te am na yar. te am na teggin te ku correct la moom. nit ku fidèle en amitié. oui moom ku. mais sax rarement nga koy dégg mi wax ci ay nit wala ci vie privée te pourtant am na lu mu ay yor ci ay informations yoo xamante ni peut-être yu compromettantes la ci ay personnes. oui xam nga li nit ñi xamul ci lu bari mooy dañu yaakaar ne journalistes yi ñu bari wax lañu parce que li ñu xam yëpp wax nañu ko mais mën naa wax ne journalistes yi genn wàll li ñu xam sax daanaka ñoom waxuñu ko. mën na boo analyser sax da ngay wax ne journalistes yi ñu bari sutura lañu ci boo xamee li ñu xam par rapport ak li ñuy wax. am na yu bari yu ñu xam yoo xam ne tey bu ñu ko waxoon. ñii rek ci nga xam yëpp moom dafay gën a góose. moo tax toujours bu fekkente ne nit ki dafa wax opinion rek mu nekk wax joo xam ne gis-gisam la gis naa lii sama gis-gis mu ngi tàmbalee fii mu ngi yem fii gis-gisu keneen am na droit tàmbaliwaat foofu dem feneen
mais ñu dem ba ñu ne dañ koy téye daal li may ñaan daal mooy mu bañ ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee parce que du criminel boo xam ne jar na di jàpp daal ci ni ñu ko xamee la personne en tant que telle te li mu wax itam gis-gis la keneen mën na indi beneen gis-gis mu tegu ci wetam ñu dugal ko ci cadre démocratie au lieu ñu koy dugal ci cadre crime daal ak yooyu. moom Pape Alé sax Awa Diop bañ ko defeeree démb bañ ko defeeree tey ci matinée bi démb ñu ngi fàttali ni démb ci guddi nañ ko doon auditionné mais moom waxul parce que il paraît que avocat mi nekkuñu fa woon. à juste raison Pamata te dafa am lenn loo xamante ne dañ ko tënk ba pare léegi mu nekk loo xamante ne loi la sañ-sañu doomu aadama la sa avocat su teewul à l'audition am nga droit ne doo si yëy doo ci yàbbi doo wax et il est dans son droit te tey jii kenn gënu ko xam li nga xamante ne moom moo di ak yelleefam Pamata te jàpp nañu ne mbir mi wax dëgg neex yàlla depuis l'arrestation dara jaaru ci yoon ba nga xamante ne day toog sax am loo xamante ne dina ci yàbbi yaakaar naa ne c'est son bon droit tey nga jàkkaarloo ko àttekat su la laajee su la neexee nga tontu su la neexee doo tontu am na ci sañ-sañ te li may wax nag fu lay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Oustaz ñu bëri dañuy naan Pape Alé bi dañ ko yëgti pour mun a fay coowal 45 milliards yi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci commande armement bi nga defee ni état du Sénégal. tal na loolu di ubbi ay yeneen dossier pour gars yi fàtte yeneen dossiers yi. état moom noonu lay faral di doxee maanaam bu dara jollee da ngay jolli leneen loo xam du Sénégal rek sax mais état yi en général boo leen xamee. am na ay réew yoo xam ne bu ñu bëggoon yokk benn prix dañuy créer benn tension nit ñi nekk ci bu ko defee ñu yokkaale prix boobu. arab yi en général réew arab yi boo demoon balaa ñu yokk mburu parce que mburu moo gën a sensible ci li ñuy yokk foofu yëpp balaa ñu koy yokk dañuy créer benn tension. bu garaaw nit ñi nekk ci bu ko defee ñu yokk ko balaa ñuy ne bu yëg na mburu yokk na fekk loolu weesu na loolu stratégie la mais du lu ñuy rafetlu bu fekkente ne loolu parce que coow boo ko fee ak coow lu mu yàgg coow loolu fi nekk. dina fi nekkaat dafa mel ne suul rek suul bukki sulli bukki lay doon. te boo suulee bukki sulli bukki xamal ne suululoo bukki parce que sulli nga bukki. mais mooy contre-feu yi ñuy taal Pape. ndax soo gisee loolu yëpp man pour man c'est des contre-feux xam nga maa ngi la koy wax sànq à l'entame. waaw ma ne le combat qu'on doit mener et ce qu'on doit rendre à Pape Alé moo di ne combat gi mu tegoon tànkam ñu bañ ci wàcc benn yoon li mu doon dénoncer ñu continuer ko bañ a appesantiru ci naan free Pape Alé parce que lu mu yàgg dinañ ko bàyyi mu nokki ngelawal féex parce que il est dans son rôle il est dans son droit c'est un journaliste engagé te suñu nee journaliste d'investigation cela englobe tout ce que cela doit englober tey jii pour lui rendre justice xam nga mooy lan contre-feu yi ñuy taal nii ñu fay ko ci lan ligne bi mu tegoon tànkam yi mu doon xeex dénonciation yi mu nekkoon ñu continuer ko bañ a fay loolu indi ci li nga xamante ne moom moo di clarté parce que tey jii indi ay leeral ci mbir mi mooy rendre justice au peuple sénégalais parce que tey dañu doon ci dëkk bi oustaz toll foo xamante ne dafa mel ni ñun ñii ay jaam lañu ay buur lañu fal parce que tey jii on doit plus demander des comptes waratuñu laaj ñu leeralal ñu waratuñu laaj dara ñun daal dañu war a noppi rek bàyyi ñu ñuy nappaaje di ñu joggati ñi gën a riche di gën a riche ñi gën a pauvre di gën a pauvre te loolu yëpp nag si li ñuy naan ñaqu baadoo la mooy siim cerey buur loolu nag bu fekkee ne classe Pape Alé gi ak ñi mel ni moom loolu la ñuy xeex ci biir réew mi yooyu yëpp commencé jóg am ñoo xamante ne xoqatal na leen wala tiital na leen loolu war nañ cee jóg xoqatal Pape Matar weesuwul li nga xamante ne moo di communiqué bi procureur génnee loolu tamit si xeetu xoqatal la bokk xeetu xoqatal si ñan la ko jubluwu ko kenn lu dul ci ëttu taskatu xibaar yi moo di leen noppi leen gëmmu leen tox leen lu moo tax ma ne service bi ñu mën a rendre Pape Alé tey jii mooy bataille gi bi nekkoon ñu engouffré wu ci dem ci ba jeex tàkk ndax loolu tey jii moom moo koy dooleel ndax moom ci loolu la nekkoon te si loolu la bëgg tey jii ñu jàppale ko ci parce que tey tamit on a un peuple boo xamante ne tellement attentiste ba nga xamante ne ñoom dañuy toog rek naan la yaa ngi ñuy xeexal jërëjëf waaye kontaan nañu ci li nga wax kontaan nañu mais ñoom tamit en retour lan la ñuy def ci fànn boobu également c'est des interrogations absolument des interrogations yoo xamante ni war nañ ko mën a poser oustaz mais aussi tey bu ñuy wax ci dossier boobu fan la mbir yu toll mi ngi mel ne dégguñu ci enquête dégguñu ci dara te alors que ñu ngi wax waxu 45 milliards te lu ci gën a doy waar mooy ba tey waxuñu ñu armes yooyu noonu fan la jëm
waaw moo tax procureur nee na ngeen wax ci ndànk ci l'armée bi. dañ laajte de waxuñu waxul l'armée de arme daal nañu wax. arme ak armée de arme ak l'armée jigéen nañu waaw maanaam dama xamul sax ban secret moo fa nekk parce que semaine bi passée yaakaar naa yaa ngi posé débat bi fii di wax arme yooyu ñuy jënd. waaw mais information boobu kay xanaa ci ñi mu mën a jógee rek la war a jóge mais jógewul ci ñi mu mënul a jóge léegi ban secret kon. parce que débattre nañ ko rek ba ne sax est-ce que secret de défense est-ce que am na foofu wala déet nit ñi yëg nañu xam nañu ne jënd nañu lii quantité baa ngi nii lii lañ ko jëndee. léegi loolu ban secret moo ci nekk ba boo ko sullee ñu ne la yow sulli nga loo xam ne waruloo ko sulli man dama yaakaar ne. ñoom kay nañu wax ak tubaab yi nasaraan yi nga xamante ni ñoom ñoo yore seen kuréel fii ci Sénégal te ñoom ñoo génn information wala ñoom dañ leen ragal. boo ne tubaab moom beneen nit la mais li ma bëgg wax foofu sax mooy. beneen nit la beneen kon ñun ay lan lañu. ñun nag ñu ngi ci àll ba ñoo ngi ci dëkk ba ñun ñu ngi ci àll bi. waaye li ma bëgg a wax daal mooy Pape Alé. waaw. dama jàpp ne xëy na peut-être bu fekkonte ne keneen a wax li mu wax mën na am dañu ko jàpp parce que nit ki waroo ko jàpp ci ne dama koy yeeru di xaar kañ laa koy jàpp loolu boo ko defee rek. jàpp ko dafay yomb te argument ya nga koy jàppee yenn saa yi du nekk argument ya mu war a nekk. justement oustaz da nga koy faral di dégg ku nekk de naan léegi presque journaliste yëpp ñu ngi ci sursis wala yenn chroniqueurs ñu ngi ci sursis est-ce que réew boo xamante ne réewu démocratie la réewu yoon nit ñi dañu am sentiment boobu di xaar ku nekk ëllëg ñun la kaay ñu toppee la nii wala ñu toppee la waaw voilà. waaw maanaam bu demee ba nit ki buy wax muy calculer rek. yëf yi jafe-jafe la ngay wax di calculer bu ma paree kat bu ñu mënee oto bu ñëw la nga lay xaar ci suuf nga tiit loolu yaakaar naa waruñu def recul boobu parce que recul lay doon ci démocratie wax daal maanaam nit ki am droit wax parce que boo seetee ci monde bi pays yi nga xam ne dañ leen xañ wax yëpp solution alternative ba ñu jël baaxul. mooy wàcc ci mbedd mi mooy wàcc ci mbedd mi mooy tëll ba ngay dégg mais pays yi nga xam ne comme Sénégal exemple la ci depuis bi ñu quelques moments démocratie bi avancé na avancement boo xam ne yaakaar naa ne kenn amatul droit. di ko delloo ginnaaw nag mooy mu dem ba nit ki buy wax sax muy calculer mbaa bu ma waxee duñ ma woo wala bu sama portable sonné mbaa du la ma doon wax. loolu daal yaakaar naa war nañ ko wees nañu bàyyi nit ñi ñu indi seen opinion fekk mu ngi tegu ci ne sama gis-gis la parce que nit ki mënul séparer wu ak gis-gisam moo xam wax na ko wala waxu ko yenn saa yi sax wax ko sax mooy gën parce que bu fekkente ne waxu ko te mu koy doxee loolu sax mooy gën a garaaw que mu waxoon ko. kon daal loolu bu amee Pape recul démocratique lay doon te ñun amuñu droit di delloo Sénégal ay juróom benn fukki at ci ginnaaw jamono colon yeeg yu mel noonu amuñ ci droit parce que démocratie bi du combat wu kenn mais combat wu peuple la dem nañu ba àgg fii ne nañu bàyyi nit ñi ñu waxuñu ne na kenn ñëw saaga waxuñu ne na kenn wax nit ki loo xam ne defu ko. waaw loolu moom ku ko def dañ koy dénoncer mais journaliste ñëw di def liggéeyu journaliste ñëw ne lii ak lii fee yaa ngi nii bu fekkente ne dafa am ku ci d'accordul wala mu nekk lu juunoo ak réalité bi loolu solution bi du nga téye kooku dal di ko yóbbu ci kaso bi yaakaar naa ne daal démocratie bi war na passé foofu ci biir ci Sénégal. mais rawatina Pamata. tey jii suñu toogee kuréelu taskatu xibaar yi nekk biti réew di porter le combat ëpp ñu ci doole fuuf suñu tollee ba loolu am suñu réew ñun suñu gàcce la suñu defet la. yéen de dem woote ngeen conférence de presse waaye ay carte de presse daa fa déggat ay youtubeur rek ñooñu noonu ngeen doon attaqué. ñenn si suñu ay confrères ñoom ñoo jël li nga xamante ne moom moo di combat bi porteel ko yi nga xamante ne seen bopp mais man dama gisul ne kuréel bi porté nañ ko kenn ku mel ni Ibrahima Lissa Faye dégg nañu mu yëkkati kàddoom déclaration bi mu def jagleel ko li nga xamante ne moo di Pape Alé Niang liberté de presse ni nga xamante ne tey moom lañ koy salfaañe kooku jël na courage am à deux mains ku ci mel ni Pape Sadio Thiam ñooñu ñëpp gis nga leen ñoom Eugène Kali mais li nga xamante ne moo taxaw fii man li ma gis moo di individuellement la nit ñi di jël li nga xamante ne moom moo di combat boobu di ko porter te ça devrait pas être le cas. maa ngi koy wax sànq bosu Madiambal on n'a pas cherché à savoir ndax war na def wala warul def. li ñuy njëkk def moo di ne xeex li ñuy xeex ba pare doog a nag taxaw pour xool
ëttu taskatu xibaar yi naka la war a taxawee lan moo war a doon liggéeyam fan moo war a doon li nga xamante ne moo di limitam mais fii on entend des gens dire ndax waroon na koo def ndax waru ko woon def ndax liggéey journaliste lii ak laa la est-ce que c'est le moment moo tax démb ba léegi maa ngi koy wax tey jii fu ñu toogee di wax presse